metti mais si semaine bi ba tey ñu gis encore dañuy rester ci le président de la République fan yi ñu gis ni taxawal nañ seen siège Diomaye président bi si VDN bi mu indi nag réaction de beaucoup de patriotes parti Pastef ñu wax carrément que ni Diomaye ban intérêt la am pour di taxawal li nga xamante ni moo di siège Diomaye président. ok bon jaar ak point bi nga laal am na solo. parce que bon sollicité na wax yu bëri ku nekk ngi wax mais bon dama ne man pourtant siège bi Mimi Touré annoncé woon na ko. bien sûr annoncé woon na seen siège. ni Diomaye président dañuy taxawal seen siège. tu vois. donc bu ñu demee ba jëmmi jamono ñu gis seen siège taxaw tu vois gis naa image yi ak photo bu mag bu suñu président Diomaye. mais man je me dis que peut-être am nañu dul d'accord ak man je me dis que où est le mal. c'est que lu mu la wax tout à l'heure man je ne suis pas du genre à pleurnicher du ma toog sama coin di jooy parce que nit def na nii wala ki ma doon àndal def na nii non. kii daf leen won position man lu may jooy mooy lan la Pastef di xaar. ci la. voilà bon depuis je peux dire que Diomaye ba mu jëlee wax Ousmane Sonko mooy ci coordonnatrice su Diomaye président. teg ci suuf. maintenir basam. ba dama nekk foofu la yëf yi déclenché. man sama position foofu laa ko jëlee. Diomaye moo taxaw digg Sénégal yëpp def na 10 ans pour jéem a fal Sonko. munu ko. Sonko fal ko ci 10 jours. tu vois. donc kooku il a tout compris xam na fu ñu commencé. ndax newoon na ci nekk au cœur de l'activité. injustice yi dund na ko. gis na fay gis na fardeau bi. ñoo ànd yëkkati ko. ba yegg ci fii. donc tey bu ñëwee ba ñu yegg ci fii mu jël wax Sonko teg ci suuf jël waxam teg ci kaw ba jël Mimi Touré. mi nga xam ne ñun xam nañ ko avant Diomaye xam nañ ko avant Sonko. am na jaar-jaaram xam nañ ko population bi xam nañ ko Mimi kenn du ko présenté Sénégal. mu jël ko teg ko maintenir position bi moom bi mu bëgg. tu vois donc dama ne foofu on n'a plus. ku nekk da nga jàpp ne daal Diomaye moo jël yoonu boppam. bien sûr séparé boppam ak Pastef. bien sûr mais pourquoi poser wuñu la question à savoir pourquoi Diomaye di doxalee nii c'est-à-dire est-ce que Pastef dafa benn erreur bi waral Diomaye di doxalee nii. gis nga jaara. man bëgguma ñuy kii population bi. nañ leen yombal xalaat bi. waaw. man ci loolu laay gën a prôné muy population bi. nañ leen yombal fii amul comme Sonko nu mu koy waxee amul ay stratégie politique ay calcul politique. foo ñu simplal population bi wax ji. ñu comprendre ko noonu. bon gis nga. d'abord dañuy xam ni Pastef parti la. donc parti bu nekk. am na règlement de parti. tamit parce que ay nit ñooy liggéey. tu vois donc seen parti am na lenn luñ ci xam. loo xam ni ñoom ñoo ñu ko wax ne ñu képp ku ñu jiital. bu demee ba doon président day teggi tànkam ci parti bi. day teggi tànkam ci politique. waaw mu gérer gouvernement. kon lan moo indi coow li. voilà léegi coow li mooy. comme loolu mooy charte parti bi. waaw coow li mooy bu ñu demee ba jëmmi jamono. ki ñu jiital te ñu xam lu tax ñu jiital ko. ñu xam yan condition waral ñu jiite ko. moom mu xam ko ñun ñu xam ko. Sénégal xam ko Pastef xam ko. ñu dem ba jiital ko moom mu war a teggi tànkam gérer vraiment gouvernement ndax. defal nañ ko lu ñu ko war a defal mooy yóbbu nañ ko ba teg ko ci pouvoir. waaw mu toog. donc parti bi dañuy revenir mooy léegi amatoo ndogal ci parti bi. amoo looy buum ci parti parce que un militant simple que ci parti bi. d'accord. donc bu ñu demee ba leader bi Ousmane Sonko gis yenn ba génn
wax ci ne li may gis doxul. gis naa ñoo ngi manigancé pour teggi suñu coordonnatrice Diomaye président. mu ne day delloo bu kenn laal mooy suñu daam bi mu tuddati Aïda Mbodj. boo kenn laal lendemain bi ñu génnee communiqué bi nga signé yow président ni yow yaa ko fa tabb. est-ce que problème bi foofu la pourquoi yéen c'est-à-dire man dama gis ñu bëri boobu léegi creuser wuñ carrément ñoom dañoo jël yëpp rek naan ci affaire coordonnateur kon est-ce que yow tey jii ndax yaakaar naa ne ku bëgg Pastef Diomaye waa Pastef gënuñoo bëgg Diomaye Pastef nañu waxante dëgg léegi tey jii suñ demee ba Diomaye jël Mimi Touré teg pourquoi yéen jéemoo leen xool en profondeur qu'est-ce qui se passe réellement ñu bëgg jël yëpp rek ne foofu la coow li commencé. non voilà Diarra comme ni nga ko waxee essayer de chercher en profondeur lan la. plus boo ko defee rek yaa ngi juum. nooy juumee. merci parce que bokkul ci règlement bi. quel règlement de quel règlement en fait. règlement intérieur du parti bi mooy si tu es président da ngay quitter tu deviens un militant simple. léegi kon pourquoi waa Pastef ba si leader bi Ousmane Sonko taxaw ne le président de la République na dellu si waat ci parti bi alors que moom au début moo waxoon ne nañ ko bàyyi mu gouverner. voilà day delluwaat ci parti bi. parce que parti bi comment dirais-je parti bi moo fal président bi. waaw donc politique publique bi. da koy ñëw waxtaan ak parti bi. mais loolu mooy dëgg. yow kenn gënuñu mën a comprendre suñu idéologie. ak suñu projet. que keneen ci biti. donc yow boo demee ba ñu fal la ba nga doon président mais politique bi ñun ñoo ko war a gérer. ñun ñoo créé lépp. ñun ñoo départandoo lépp. bon ñun ñoo xam lépp. maanaam ce qui englobe ñun ñoo gën a maîtriser projet bi que quiconque. donc bu jël di am ci ñun lañu tàmbalee waxtaan bi. loolu kese la. mooy kay toog ci réunion parti bi ñu waxtaan nu ñuy gérer réew mi. parce que ñun la mais ñu fal la nga falu ñi la fal nga beddeeku dem di liggéey ak ñeneen. lu muy duru beddeeku aussi. ba léegi ñoom ñëpp a ànd di gouverner. bon en fait loolu lay nduru. loolu lay nduru parce que tey xam nga. dëkk bi nuñ ko jëlee. dafa wute ak présidentielle yi doon am. dëkk bi mën naa ne Sénégal révolution la jëlee dëkk bi. moom xam na ko parce que acteur la ci révolution bi. tu vois ñu perte ay vies humaines. ñu am dégâts matériels. ñu am ay victimes. tu vois naa ne ba léegi sax population bi da ngay xool. réalité politique bi tendance politique bi léegi sax dafa dem ba am ay animosité. pour dire que ba léegi pression bi jógewu fi. donc am na loo xam dañ ko waroon yombalal population bi. parce que ils ont trop souffert. mooy lan. mooy ku nekk na respecté sax waxuma la charte sax parti de mais say kàddu. parce que am na li nga doon wax. suñu président taxaw ne bu nekkee président bu fustigé bi boppam président boo xam nekk président ba pare di nekk ci ay di politique. moom it laa di. waxuñu fi lu bees parce que créé fi lenn lu bees. lépp acteurs yi ñoo ko wax. moo ne gisul mu nekk président ba pare di politique au lieu que am na liggéey bu gën a important mu nekk si kanam mooy defar réew mi parce que nous sommes au fin fond sous-sol lañ nekk. ñu war a jóg donc yow boo demee ba taxaw foofu tey nga ñëwaat ñu gis vraiment des actions politiques tu vois yoo xam ne day dem ba laal sa parti ñuy dem ñu gis que tu t'éloignes de plus en plus. parti bi. mais problème bi wax dëgg yow la. ok yow la. pourquoi man c'est ça mon problème pourquoi ngeen ne moom la yow wax nga ko Diomaye lépp fi la ko fekk. gis na ni jeunes yi xeexee pour ñoom ñu yegg au pouvoir. tey jii mu nekk di doxalee à ce point mu nekk di doxal gouvernement am ngeen ne Diomaye actuellement moom.